daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 gannaaw 14 matchs sans victoire Arsenal profité nañ ci li nga xamante ni mooy Boxing Day bi tey jii gagné li nga xamante ni mooy London Derby bi xewoon seen diggante ak Chelsea Football Club. Chelsea nag Arsenal daf ko dóor 3-1 Chelsea di club bu kii di Edouard Mendy mu encaissé lu toll ci ñetti bal ci jongante tey jii mu nekk défaite bu 10 bi nga xamante ne jamono yi dal na ci kii di Frank Lampard ak Chelsea Football Club. gannaaw bi nga xamee ne nag Chelsea dañuy nekk ci li nga xamante ne moom la ñuy tuddee up and down maanaam di jog ak daanu ndax kat bu ñuy xool dañuy gagné tey suba ñu dóor leen tey ji nag defet bi dafa gën a disati gannaaw bi nga xamante ne seen nawle yi di Arsenal la ñu ko jëlee 3-1 jamono yi sax loolu may ñii di waa Arsenal ñu dal di egg ci li nga xamante mooy 14e place bi gannaaw bi ñu nekkee woon 15e Chelsea nag moom dafa dal di wàcc jamono yi dem ci li nga xamante ne moo di ci 6e place bi. ci jamono yooyu la ki nga xamante ne mooy Famara Diédhiou moom mu ngi toj championship bi muy deuxième division bu Angleterre ndax kat marqué na lii di 4e biwam ci saison bi foofu la ca championship bi. gannaaw bi nga xamee ne nag dañu ko tegoon ba moom Famara Diédhiou mu dugg ci deuxième mi-temps bi waaye nag marqué bi nga xamante ne moo permettre équipe am boobu la di Bristol City ñu daal di gagné jongante googule ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Chérif Ndiaye moom itam bitar la ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante Göztepe ak ñii di Fatih Karagümrük foofu la ci championnat bu Turquie la 1 bi partout la jongante googu la jeexee Chérif Ndiaye nekk jeune attaquant sénégalais bi di wéy di wane boppam foofu la ca championnat bu Turquie ñu koy tuddee Super League. ki nga xamante ni nag mooy Krépin Diatta moom passeur décisif la tey jii foofu la ca Belgique ci match bi nga xamante ne xewoon na diggante Club Brugge ak Open ñii de Brugge nag ñoo daal di gagné waaye kii di Krépin Diatta di international sénégalais bi daal di nekk passeur décisif ci jongante googule. ca France ki nga xamante ni mooy Lionel Messi ñu ngi koy link ak Paris Saint-Germain gannaaw bi nga xamante ne dañoo dàq seen coach ba fa nekkoon ñu naan ko Thomas Tuchel jamono yi nag waxtaan bi avancé lool seen diggante ak kii di Mauricio Pochettino jamono yi nag kii di xibaar baa ngi xam ne kii di Pochettino bokk na ci projet yi nga xamante ne bëgg na ko indi foofu la ca Paris mooy kii di Lionel Messi nekk international argentin bi nga xamante ni jamono yi ay weer képp moo des ci contrat am ak FC Barcelone kii di xibaar baa ngi xam ne jamono yi moom kii di Pochettino pare na ngir indi Lionel Messi foofu la ca Paris Saint-Germain.